ca Irsa ñu wax ci accident bi nga xam ne am na tey jëlee muy accident bu métti lool amee fële sa diggante Ngaay ak fële di Kébémer accident boobu nag jur na fukki nit ak benn ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan juróom-ñeent si jëlee ay gaañu gaañu juróom-ñett ya sonn lool accident ba nag mu ngi dox ci diggante benn car bu jóge woon ca Ndakaaru ak benn camion bu jóge woon fële ca Saint-Louis ñoom nag bu ñu dajee ci diggante dëkk bi la di Ngaay ak fii di Kébémer lañ daal di dajee accident boobu nag lu tolloo fukki nit ak benn ñoo si ñàkkagum seen bakkan ña fa ñàkk seen bakkan ñëpp jamono ji daal dina yóbbu ca morgue l'hôpital bu nekkee fële ca Kébémer ña fa jëlee ay gaañu gaañu itam daal dina leen rawale foofu ci hôpital ngir amal seen faj ci ñoom waaye nag ñoom ñi nga xam ne ñoo si jëlee ay gaañu gaañu juróom-ñeent lañ waaye juróom-ñett ña moom sonn lool la ñu def buñ sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoom ñooy waa sapeur pompier yi féetee ca boor boobee ñu ngi ñu xamal nag ba tey ji xamaguñ dëgg-dëgg lu waral bi lépp accident waaye daal benn camion bu jóge woon ci Saint-Louis moo dajeeg benn car bu jóge woon ca Ndakaaru mu mel ni tali bi mu ngi wéy rek di def jéyee rawatina ci li nga xam ne moom mooy accident yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku fii ci réewum Sénégal ndax lu yàggul dara fële ci yoonu Saint-Louis bi nemmeekoon nañ fa benn accident bu waral lu nu mel tey jii nag fële ca diggante Ngaay ak Kébémer accident ba daal di fay am boobu nag jamono ji ña fa jëlee seen i gaañu gaañu ak ñi nga xam ne ñoo fa ñàkk seen bakkan yëpp yóbbu nañ leen ca hôpital dinañ ci dellu si waat ci boobule accident ni mu gën a yaatoo ci yeneen i détails